moo tax borom xasida bi wax ni bëgg yenent bi rek la ñuy sàkku bëgg yenent bi dong moo wóoru bépp suuf soo xamante ni gàncaxu bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam meññiwu fa suuf soosu nañ jàpp ni suuf su yàqu la waaye bépp xol boo xamante ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nekku ca xol booba xol bu gent la xol bu dee la mu ni nañu góorgóorlu ba xol bu nekk yenent bi sallallahu alayhi wa sallam na ca am cër yenent bi dong mooy alal wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina fa bima rahmatin min allahi linta lahum yenent bi dong mooy buntu lépp lu baax yenent bi garanti la yenent bi sécurité la yenent bi ñam la yenent bi naan la yenent bi trésor la yenent bi doy na alal yenent bi mooy yenent bay baax ci moom la bakkan yi di yéege yenent bi mooy ñaan gu nangu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman bu ñu dara jële ci bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mag ñi seenu mbaax taxoon na dañu daan nëbbu seen bopp xamal ñu yàlla ak yenent bi masalan kii ñu toog tey ci bisam muy Cheikh Abdourahmane Diouf xamoon na lu bari amoon na lu bari bokk ci ñi nga xamante ni mënoon na xamal nit ñi boppam mënoon na wan nit ñi boppam waaye dafa nëbbu boppam ngir nit ñi bëgg yàlla dong waaye bëgg yenent bi dong sallallahu alayhi wa sallam moo tax borom xasida bi nee na laa tumilkum anhu mayyun bu leen dara jële ci bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ajjana neex na lool war nañ koo bëgg liggéey ngir moom waaye bëgg yenent bi nañ ko def loo xam ne moo jiitu lépp ragal safara am na solo waaye nañ jël suñu jaamu yàlla ak bëgg yenent bi mu doon sans intérêt yenent bay xéewal yenent bay ñaan bu nangu yenent bay bégte yenent bay taar yenent bay tekki yenent bay texe ba tax na yal nañ yàlla may ñun ñëpp bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy sàkku képp ku teew fii nang ci ànd di wax allah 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 comme niñ koy waxee la ilaha illa allah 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 la ilaha illa allah الله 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 طلع البدر علينا الله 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 من ثانيات الوداع الله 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 وجب الشكر علينا الله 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 ما دعا لله داعي الله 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 أيها المبعوث فينا الله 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 جئت بالأمر المطاع الله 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 جئت شرفت المدينة الله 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 مرحبا يا خير داعي الله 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 لا إله إلا الله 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 طلع النور المبين الله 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 نور خير المرسلين الله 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 نور أمن وسلام الله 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 نور حق ويقين الله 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 ساقه الله تعالى
وعلى البحر شعاع الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 مرسل بالحق جاء الله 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 نطق وحي السماء الله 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 قوله قول فسيح الله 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 يتحدى البلغاء الله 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 فيه للجسم شفاء الله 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 فيه للروح دواء الله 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 أيها الهادي سلام الله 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 ما وعى القرآن واعي الله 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 أيها الهادي سلام الله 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 ما وعى القرآن واعي الله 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 طالع البدر علينا الله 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 من ثنيات الوداع الله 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 وجب الشكر علينا الله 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 ما دعا لله داع الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 xanaa di jégalu rek wax dëgg fa yàlla xëy na waxtu bi moo xat waaye wax dëgg fa yàlla xasida yi du xaaj du jeex kon li ñuy sàkku rek mooy ñaan te gëm nañ ni buñ ko ñaanee dina nangu ci barke Cheikh Abdourahmane bu mi nga xam ne moo doonoon kilifa yi suñu maam Cheikh Sidi Yaxya jox ko wér te tariqatul qaadiri yi kon defar ñu bëree bëri ci rakkam wax dëgg fa yàlla Sëñ Abdou yàlla na ko yàlla fay wallahi tabka rek loolu leneen la waaye Sëñ Abdou bëgg ñu bëggoon Ndiassane man loolu moom laay jàngee ci dundam mu yëm ma loolu ku daan def maanaam développement yi xew jamono ji man dama naan ci doomu Cheikh Bou Kounta yi Sëñ Abdourahmane bokk na ci njëkkoon na maanaam jug pour loolu mel ni marché dañ koy solo mel ni fajukaay mel ni wàllum transport lépp def na ci wàllam kon Sëñ Abdou jàngal nañu nan la ñuy tëddalee suñu jamono yàlla nañ ko yàlla fayal di jégalu bu baax a baax nag di sàkku rek ñaan ngeen defal ñu ko mbooloo mi nga xam ni wax dëgg fa yàlla lan lenn du suñu mbébét lu dul tasaare mbindu Kunta waaye lu dul lépp luy zikar bu baax rek incha allahu rabbi ñu fas yéene koo zikar ngir laabal ak tooyal suñu xol yi ci zikrullah yi nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko wax ne ko ala bi dikrillahi tatma'innul qulub yàlla nañ ko yàlla defal jazakumullahu anna xayran tëg rek yëf yi moom mat na macha allah wallaay ndeysaan jërëjëf cheikh bi yal na yàlla dollee taxaw yal na yàlla fay leen yàlla guddal fan yi te dëgëral taxawaay bi wax dëgg yàlla tey moom lépp rek mat na fi ñu toll ni tembe ñaan rek la ñu waroon a def ñu yeewi jataay bi ndax lépp lu ci aju doyoon na sëkk rek ci li oustaz Habib indi waaye waa Safina ñoom it ñëw indi zikir yu am solo yi nga xam ni képp ku am yëg-yëg boo leen dégloo rek dina am lu sa xol yëg yàlla na yàlla taxawu leen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Sidy Lamine ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di ndokkeel di leen ziyaar dellu di jaajëfal ak di ndokkeel oustaz Habib di nuyu Makhtar ñu ngi lay ziyaar yow itam di la ndokkeel di la jox sa wàccuwaay Cheikh Jéeli yow it ñu ngi lay jox bu baax wàccuwaay bi di nuyu Baye Sidi Camara moom it wax dëgg yàlla di ko disponible moom it di ko ndokkeel waaye di ko ziyaara di nuyu Cheikh Baye Bekaay ak mboolem kunte yi fi nekk rek ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen ziyaara di nuyu sëtu Serigne Abdou yëpp waaye di nuyu sama tante Maam Daba sama tante Lalla ak mboolem njabootu Serigne Abdou bi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara waaye di nuyu soxna May Calaw
di nuyu Ndeye Fatou moom it di ko ndokkeel ak di ko ziyaara di sant bu baax ñoom Pa Ahmad ñi nga xam ni lii seen initiative la lu am solo la defe naa ni bu ñu tantoon tant ba muy daj Njaasaan gi yëpp itam mënuñoo wax lu ëpp lii ci Serigne Abdou kon nag jërë ngeen jëf Ousmane Dabo Njaasaan jërëjëf yow it macha allah ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla bu ko defee rek ñëw def ay kàddu yu barkeelu rek ñun itam subhanallah la ñuy wax ñetti yoon rek ci Omar ñu ngi lay nuyu bu baax Kunte macha allah dañuy wax subhanallah ñetti yoon rek dal di way Serigne Abdou tëje ko jataay bi ngir toogaay bi yàgg na tey lu fi war a mat rek mat na ñun nañu jëlaat way Serigne Abdou rek dal di koy tëje jataay bi Oustaz Habib dafa wax lu am solo léegi ci moom ma tënk ko ci ay bayit yoo xamante ni moom laa ko wayoon ci bi muy wax ni Serigne Abdou daawul ñëw lu poche lu am solo la dama cay tegale ñetti baat yoo xam ni bu ci nekk rek daanaka day tënk léppam ndax dama wax ci waay wii nii Serigne Abdou mësta doon ku louche mooy ku lëndëm soxlawul lu riche mësta ñëw lu poche ñett yi daanaka jikkoom la woon Serigne Abdou ku leer la woon waaye itam nit la woon koo xam ni soxlawul lu riche maanaam yii xew ci nit ñi tey ñu naan utal leen ko jasneer rek Samba ak Demba Serigne Abdou soxlawuloon loolu waaye mës da ñaw lu poche ma teg ci nag ni lu mu fi mës di am nit ñi ñoo ko moom laaj ko gaay xam doomi Maam Mareem mu doonoon nit koo xam ni nag dundam yépp bu ma yeboon yi da koo dund ngir nit ñi waaye moom deful dara pour boppam yal nañ ko yàlla fayal bi jaay sayyidil wujuud wa alim shuhud sallallahu alayhi wa sallam ñu ànd wax subhanallah ñetti yoon rek Cheikh bu Mohamed maa ngi lay ziyaar bu baax macha allah ñu ànd wax subhanallah ñetti yoon rek daal di way Serigne Abdou tëje ko jataay bi insha allahu rabbi tey ji yàlla xam na ni maa ngi jàppoon gàmmu ba Sadio Sala ca gannaaw Sokone fa la ñu waroon a gàmmoo mais bi ma déggee guddi Serigne Abdou bi rek ndax dama ko dégg tardivement biñ ko déggee rek ci laa leen ni bi yóbboo ngeen bàyyi ko ba le 9 juin ndax fi mu tel ni moom xat na te date yi ci kanam yëpp ay dati jàmbur la waaye nag ndeke boobu ci lii rek lañu yàlla naan na ma séddi kon nag jërë ngeen jëf subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah alhamdulillah la ilaha illallah subhanallahil azim la ilaha illallah alhamdulillah la ilaha illallah rabbi bil mustafa qina kull su'in من جميع البلاء والبلواء وأعذنا من المكاره ترى يا كثير النوال جمع ربي أنت لطيف بالأحياء يا قويا فكيف بالضعفاء وفقير إليك كل غني يا غنيا فكيف بالفقراء وسفينة نجل أبي من تنزه كنت تجي Serigne Abdou ndax léegi rek la am ko ma di ne ma nooy def ak waa Safina te xam naa ni bu ma woyee Serigne Abdou ba pare di ngeen ma ko ñaan nañu ko way jëlal boobu am na ay micro chew am na yeneen ayca bismillah nañ ko ubbee rek daal di tëjee Serigne Abdou yaa man tanazza bil kamali an waladin walidin xusabi baqaai wal xidami yaa man tanazza bil xusabi baqaai
خص بالبقاء والخدام نيسان خص بالبقاء دفلني يا متنازع بالكمال عملتك والدي خص بالبقاء والخدام نيسان شخصي أحمد البكاين يا من تنازع بالكمال عن ولده ووالدي خص بالبقاء والخدام نيسان خديني دفلني بصيحة كوت خديم أبند الفجس بتمتما دمدما هجا صيامي نيسان والله سمين خيرته بصيحة كوت خديم أبند الفجس بتمتما دمدما هجا صيامي نيسان والله سني لخويا جدو بارك لما عبدنا بارك لما عبدنا بارك لما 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 بارك لما بارك لما بارك لما عبدنا بارك لما عبدنا بالباي عن أجلنا وهب لنا نعمة تولى من النعم ليس والله شخص أحمد البكاين ما وطن لساكنها من مصباح ومن كل العقارب والحياة وسخام ليس من يقوى أمين واغفر ذنوبي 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 وذنب من معين لها وزد صلاة على المطهر في الخدام ليس موت شعبك عبابنا ولا تدادج تاني بكاي من جيلة عجب كاين دايبا فنينان ليس والله أيوة مجيسو كاين دايا نعلم أيجا ويلن أنا تفي ولا تفي ماني بسوكرو يطفت ليمو سوسيري كاربيني ياي جنان كونو ندم نانغمي ساني أنيا ليسا وتحمو وحنان واغفر ذنوبي واغفر ذنوبي واغفر ذنوبي واغفر ذنوبي واغفر ذنوبي
واغفر ذنوبي واغفر ذنوبي وذنب من معي نزلا وزد صلاة على المختار في الخدام ليس مام جمع محمد مصطفى محمد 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 وعبادها وياسين يا أيها المزمل وإنك متشير محمد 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 مصطفى المختار ابن عبد الله خير قريش قلوبهم xam naa du mën a gudd fi waxtu bi toll la lii dañ ko doon bégale rek waa Safina ndax bu ma yeboo ni bokk na ci li nu gën a jox ndam ba ñu demee Maroc ndax naar yi ñoom xasida rek lañu xam waaye façon bii ñu koy defee daf leen impressionné ndax ñoom déglu nañu leen ci façon bi ñuy wayee ñoom mais façon bi ko Sénégal di defee nag moom daf leen a yéem te xam naa naar li koy gën a jaaxal ci nit ku ñuul mooy fan lay war a mën a jëlee benn fasaa bi moo tax lu leen di impressionné la kon nag ngeen gën a góorgóorlu rek te xam ni li mission la boo xam ni incha allahu rabbi fa mu jëm fa muy àgg sax yéen xamu leen ko yàlla xam na ko yàlla na yàlla taxawu leen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa la way danaa la kañ yow yaay doon muy rasuulo ku la way wandeelo bataabi aljana ndeysaan rasuulo ay waay danaa la way danaa la kañ yow yaay doon muy rasuulo ku la way wandeelo bataabi aljana yow yaay doon muy rasuulo ku la way wandeelo bataabi aljana ayaay dinañ la way dinañ la kañ yow yaay doon muy rasuulo ku la way wandeelo bataabi aljana ana soppe Cheikh Abdourahman la xajata dana la way dana la kañ yow yaay doon muy rasuulo ku la way wandeelo bataabi aljana ana soppe Cheikh Abdourahman bu baayu Soxna Bamba ku la way wandeelo bataabi aljana wax leen ku la way wandeelo bataabi aljana ay ku la way wandeelo bataabi aljana ku sopp Cheikh Abdourahman
taxaw nga nag moom la gënal def leen ni ñu magal Cheikh Abdourahmane ñun bu nu ko wayee war nañu ko waye gis nga bu nu ko wayee li tam war nañu ko waye xam nga lu tax ma wax loolu Oustaz mooy góor gi way ko du jafe ki jël léppam jox ko Rabbul Izzati way ko du jafe loxo ca kaw way ko du jafe ki jël léppam jox ko Rabbul Izzati way ko du jafe moo tax cant ak ngërëm la nuy ubbee jagleel ci moom jamono ko ñaan mu boole nu ca gaay aljana ay waay cant ak ngërëm la nuy ubbee jagleel ci moom jamono ko ñaan mu boole nu ca gaay aljana gannaaw gamay delloo ci way ci Cheikh Abdou way leen Cheikh way leen Cheikh way leen Cheikh ko way wondeelo na taabi aljana ay waay sëñ Abdou moo rafet jikko woyof lu mu ca doon boko masana seen gawaayu aljana loxo ca kaw sëñ Abdou moo rafet jikko woyof lu mu ca doon boko masana seen gawaayu aljana ay waay sëñ Abdou moo ko jox mooy jur ya askanam waa taalibe yi safoo kër gi fii ba aljana loxo ca kaw Ali Ousmane Omar Aboubacar li mu niroog ñoo wilaaya kër sa njàmbaar di dëggal ba aljana loxo ca kaw Ali Ousmane Omar Aboubacar li mu niroog wilaaya kër sa njàmbaar di dëggal ba aljana ana soppay Cheikh Abdourahmane Mbow Cheikh Abdourahmane Mbow Cheikh Abdourahmane Mbow ku ko soppu fi tasumba nga sar xolle anu magal sunu góor ga Cheikh Abdourahmane Mbow góor ge ne leen Abdou waxtu
gis ko boo sigee doomi maam Maram abdu baatinam raw na zaahiram laaj ko gaaya xam doomi maam Maram góor gi uube kaay baayu baay be kaay moo ko sol mooy doomi maam Maram góor gi uube kaay baayu baay be kaay moo ko sol mooy doomi maam Maram góor gi uube kaay doomi baay be kaay moo ko sol mooy doomi maam Maram baali gaag la wër sant leen ko wér ndax abdu doy na mbër doomi maam Maram masta doon ko luus masta doon ko luus soxlawul lu riis masta ñaw lu poos doomi maam Maram lum fi mas di am nit ñi ñoo ko moom laaj ko gaaya xam doomi maam Maram lum fi mas di am nit ñi ñoo ko moom ñëpp xam tabax doomi maam Maram lum fi mas di am nit ñi ñoo ko moom ñëpp xam tabax doomi maam Maram kon lu man ci xew war na ni taxaw yuuxu way ca kaw maami may ca kaw ma soppal maami may ca law fi tasul maa nga sa xol ca kaw ku sopp sëñ Abdallah loxo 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 ndeysaan kon kay gaal lu man ci xew war na ni taxaw yuuxu way ca kaw maami may ca law ñun lu man ci xew war na ni taxaw yuuxu way ca kaw maami may ca law kon lu man ci xew war na ni taxaw yuuxu way ca kaw maami may ca law maami may ca law yaa na tee di mbaw yaay ki tax na bay solo nga ñaw ñaw yu man ci xew piis yu man ci xew yam mu naan la yaa nay def na ñaw waa ji sut di ñaw ngir di jàng ñaw doo ko jox sa ñaw sa bëggul lu ñaw bis bi nit ki naaw jox ko waa ji si mën ko loo di ñaw am ma def ya xew def leen ni ñu magal sëñ Abdourahmane bi ci Serigne Abdoulaye be ci yonent Yàlla Muhammad la mami may calo ya nu te di mbaw
yaay ki tax nu yiw bay solo ka ñaw ana ñi bëgg Seyduna Muhammad def leen nii ba nu màggal ko maami may calaw yaa nu tee dimbaw yaay ki tax nu yiw bay solo ka ñaw gis nga ñaw yu mënti xew ak piis yu mënti ñëw yomb nan la yow yaa nuy jox nu ñaw waa ji soog di ñëw ngir di jàng ñaw doo ko jox sa ñaw soo bëggul lu ñaaw waaye bay sii di piis bi nit ki naw na ko jox waa ja siiw mën ko lool di ñaw te xam modèle ya xew góor gi xam la xew mooy yónneen ba ñëw dàq lépp lu ñaaw bàyyi noog la yiw jël jigéen ju ndaw suul mu doon fa néew yaay ki andi yiw dàq lool ba faaw kon jigéen ji yow parité yi xew bàyyi koog ña bew teroy ki tax nga raw bul dëkkee lu ñaaw ndax dund gi kat néew bés danan la yeew sànni suuf sa kaw yaa rasuula yow ñun ñi xër ci yow teeru noog sa yiw gis nga fa nga tëddi nelaw ku fa dem te yiw faw dang fa liw jaya xuy nelaw waaye ku fi def melaw sabotaas ci yow gis na lu xasaw ñëpp naan ko ñaw ndaw lu dul ko ndaw kooka moo di yow yaa fi yéeg ca kaw gis jëli lu ñëw noon ya naan du yow yaay ki yéeg ca kaw ndax mënoo taxaw sax ci kaw ngelaw yàlla yónni ndaw wan la yéppi réew ngay melal te yow daawuloo fa aw ñoom ña daan fa aw yii mu am ñu ñëw noon ya naan la këw seeni bët yu ñaaw nan mu jéy selaw bokk wan gannaaw taaxarus ba liw ñoo kërëy te bew Baabakar ñu ñëw naan ko dof nga yow ndax dëggal nga yow waa ji yéeg ca kaw Baabakar ni waaw dinaa dëggal lu raw yéegu taaxa kaw ngëm du xel mu ñaw yow mi nekk ndaw del dëkkee taxaw jaamu jox sa ndaw yàlla kon nga raw ndaxte yoonu ndaw day ratax ni kew mbaamu nit ni diw tarxis day lu gaaw sàkku naa ci yow ndeysaan bés bu saa taxaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may ma foo taxaw ma lay servi meew arab ba ca Madina lii lu ñu bindoon ci moom la yàgg na yenn say xale yi fàttali ma ko man dama leen di sant ñoom xale yi di leen gërëm bokk nañu ci ñi may binduloo bari na lu may bind wallaahi ni mu may dikke ci ñoom lay jóge lii nii bi ma koy jóge Abdallah mii ci moom la jóge dafa ñëw kër ga rek di ma seet ma jàppanteeg ay nelaw waaye xam nga nelaw yu xóotul da ngay yëg bi ma déggee baatam bi muy génnaat ma ni kooku du Abdallah mu ne ma ahankay mu ne ma damaa foogoon da ngay nelaw ma ne ko man damaa tëdd rek foofu nelaw mu reetaan bu ma jaaxal nag moom mii ma ne ko waa li ngay ree lan la mu ne ma yow yaay wax olof bu ne foofu nelaw mooy lan ma ne ko yow da nga di xale rek waaye baatu foofu nelaw mag ñi xam nañ ko mu ne ma nag damaa bëgg nga bind ci way ci yonent yàlla Muhammad ma ne ko sa waxi dof yi mooy lan ay nelaw nun ciy bindee way mu ne ma daal soo ko defee ma gëm jagle soo ko deful ma gëm ni da ngeen di tappale fekk Real ak Barça ñoo doon football ma taalal ko télé bi dugg jàpp julli ñaari rakk ñaan ci barki yonent yàlla Muhammad yàlla na ma may xel mu ubbi ko ba ma mën cee bind muy seetaan ma toog ci wetam may bind moom muy seetaan laata première mi-temps bi di jeex ma salaatu way bi ñu mi-temps rek ma ne ko Abdallah li nga ma doon sant mat na mu ne ma lan ma ne ko way wi nga doon wax mi ngi nii moom laa doon bind ma jox ko feuille bi mu ne ma déet man kay xaw ma ci dara waxal ma dégg ma commencé nag di ko wax mais li ma ci gën a neex nag mooy dama dellu sant yàlla rek julliwaat ci yonent bi xam ni ku leen nekkal ñu nekkal la moom bi may xaajal way wi xaajul sax moom ci la daw di génn maa ngi dégg mu naan billaahi jagle am na ma ni est-ce que yàlla rek kay yàlla gis nga yii boo ci nekkee te di ko sellal
yàlla mën na la ci dimbali ba maanaam loo waxati rek njariñ lay doon loolu la ñuy wax intellectuel du ay diplôme intellectuel mooy koo xam ne lu mu wax njariñ la lu mu jëf njariñ la moo tax souvent may ñaan ci samay way yu mel noonu gis nga ci benn way bi may waxee naan ba gaayee dee xëccooy ngëneel bàyyi faatu jël na ndam la boo demee ba ca fin ba maa ngi wax naan gas nan mu xóot ngir bëgg koo sërxal mu dee mu muuñ ne yàlla sukk naaraam di ñaan nga baal lii nu may def ndeman sa ndaw laa ko am ku mel ni kii jëlal sa dund jox ko yàlla fay la foofa nag laay waxee naan moo tax sama cër yi jëlil saxal ci man na yàlla def ci ñoom ñu gëm la ba waaju xool ci man nga baax di sax ci mbaax ba dee ca loola yooyu yëpp dama koy faral di ñaan ndax kuy tagg yonent bi boo demee ba boole ci ak sellal rek yàlla mën naa barkeel sa làmmiñ moo tax looy waxati na ko xam dégg nga oustaz nee na sellal boobu muy wax noonu mi ngi ko gëmee ci oustaz Pape Malick Bey ndax njàngam génnul gàdd ga te téere boo ko indil mu jàngal la ko ñi dem tukki ñëw bu mësaan di discuter ak ñoom fa muy mujj mooy ñu jox ko loxo ne ko Pape wax nga dëgg fatxu la ko yàlla defoon ak ubbiku ngir sellal gu mu doon sellal wallahi wal azim ku ci nekk rek na nga respecté norme yooyu góorgóorlu di sellal te di jàng loo man nag li ki des nag nga bàyyi koog yàlla bu yàggul rek yàlla xam na ni moom mii way bi ma way noonu ci kër am di kër sëñ daa defuñu ko kaset biñ ne suba la ñuy dem gàmmoom nga ci la ma ne waaye yow sëriñ am di kër daa at mu jot nga dem ci jàngam yi mënoo koo fental way ma ne ko wax dëgg yàlla jaadu na ndax nit ku baax la ma ne ko xaaral ma jéem ba xam dugg ci biir néeg bi matul 20 minutes ma salaatu ko génn ne ko salaatu naa way mu ne ma way wan fi may commencé di discuter ak moom am ci lu sama xel dem mooy benn way bu ma doon fowantoo ñoom ñi ñu doon ma wax bind ci ma ne ko comme xel mi ubbeeku na bàyyil ma dugg bala maa fàtte ma duggaat loolu it ma bind ko ba salaatu ko ñaar yëpp ma wax ko mu enregistré ko ci téléphone am ngir ma bañ a fàtte baat yi mais lu yéeme la gis nga bi ma demee mbuleem di ko way feuille bi laa yoroon di ko xool parce que maîtriser wu ma ci benn baat beneen bii nga xam ni dañ ko def ci wàllu yeete comme ni ma def ci Baye Medoune jàpp ma ci benn baat lu dul commencement bi en tout cas xam naa ni maa ngi ko commencé bismillah ma dellu wax fii baat ndax dun bi tey moo soxla xer ak i laat nañ delluwaat torox lu tey tuubaat buur yàlla ne lu waay mën a def boppam nan jàngataat yónneen ba roy sunnaam bul toppandoo ñu bon ña yées ay mbaam bul jënde tey ëllëg nangul diib jaam buur yàlla ne lu waay mën a def boppam way wi ci lu waay mën a def boppam ci laa ko wayee mais wayu gudd la jàpp ma ci nag benn baat waaye yàlla dimbali na ma bind naa ko ba salaatu ko moom enregistré na ko moo tax du ma ko fàtte yàlla na nu yàlla dimbali may ñu ak fatxo ci lii ñuy def ba luñ ci wax rek muy njariñ li ma daan wax rek bés bu nekk moom laay wax bay ba wallaahi xam nga ci fin bi way bii may way nii li tax ma ni bismillah ma dellu wax fii baat ndax dun bi tey moo soxla xer ak i laat nañ jàngataat yoon moo soxla xer ak i laat maa ngi direct macha allah damay bañ koon ñu yàq direct bi mais ca fin ba maa ngi firi li tax may wax xer ak i laat sàkket bu amul ay xer du taxaw toujours day soxla ay xer day soxla it ay laat yooyu ay léebu la ci biir waaye Baye Medoune bi ma wax ci tuuti rek moom it wallahi jàpp ma sax baat yi li ma def ci cassette bi li des ci feuille yi moo ko ëpp wallahi wal azim parce que dafa bari te nit booy déglu lu bari da ngay dem ba da ngay tàyyi dama wax ne sunu Baye Medoune moo daan wax naan bur yàlla rek mooy yàlla ay waay sunu Baye Medoune moo daan wax naan
buur yàlla rekk mooy yàlla ay waay bismillahi baat bu war lay doon ci lu may ubbeeti ndax may doon ku mbiram di sax ci jaar ciw yoon ndeke yàlla rekk mooy yàlla ay waay dama toog ba yàgg jóg tenkam sama xel mi naan ma yow foo jëm ma tànkam lu laaj ba wéy tey dem ndeke yàlla rekk mooy yàlla ay waay li ma jàng nag ci dox boobe mooy lu ma gis mu wan ma bés boobe sa njëriñ di jeex ci biir dun bee man yàlla rekk mooy yàlla ay waay li ma jàngataat ci biir loole mooy lu fi sax amul lu saf sàlle ku bëggit dugub na ngay wolle bari ay sabar pexem yàlla ay waay xelu ngir lu baax ci sak ndaw lay gën a yombe ndax ci ngay jël kay magalay fegal nga jeexal kay sunu ndaw li nan ko jox yàlla ay waay sama jaaxle nag ci dox bi mooy sama jaaxle nag ci dox bi mooy maa ngi fàtte baat yi ma delluwaat wax ni sama yoon wi romb naa cay maag ñu nga toog di dam di mariasaak wuri ak di coow di saagante ba ma xënte fàtte buur yàlla ma demaat ba yàgg gis ay jeeg ñu nga bokk toog ku nay wax na nga nekke woon ci sëb